Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Alhamdulillahi lizi alama al-insana ma lam ya'lam. Kuma salatu wa salamu ala nabiyyihi safiyyihi al-alam. Wa ala alihi wa sahbihi. Ma uhmila fawqa al-alwahi wal awraqi la qalam. Amma ba'd. Xam ngeen ni tey ci dimanche ji nga xam ni ci la ko tedd ki waxe ne ci bisu dimanche la waxe ne yàlla def na ko mu doon koo xamante ni bii ñi reconnaissant ñëpp mooy seen mbégte ku tedd ki mooy seen mbégte waxaati lii kaw nii surura shakirin ci la waxe ni itam ñi nga xam ne ay perdant lañu ñi nar a perte ñëpp yàlla feneen lañ jëm fudul ci moom azhaba rabbi li siwaayal xaasirin ci bisu dimanche la ko bind bisu dimanche bi ci koor gi ci fukki fan yi juróom benn yi leen ci tàmbali nag faslun fi ahwalil janna ñaa ko tedd ki ni nga xamante ne bii noonu lay waxee ci àjjana yi arab bi sax xañ na du jar di ko wax ndax itam booy wax arab bi itam di ko jéeme firi te doo boroom xam-xam day mel ni te arab bi di waxi ku tedd ki waaye du tee rek waaw moom xam na lépp waaw dafa wax ne daal dañoo ci li yi ñuy nett li mooy àjjana bi mu doonee juróom-ñett itam di jiitu di Daaru Salaam maanaam ku tedd ki dafa wax ni ñi ngi koy liggéey malayka yi ñi ngi koy liggéey ci melokaan woo xamante ne bii min lu'lu'in abyad waaw maanaam àjjana bi njëkk te ñu koy wax Daaru Salaam wa yuqaalu laha Daaru Salaam Daaru Salaam mooy demeure de la paix waaw daal wurus wi nga xamante ne bii daal wurus wu weex la bu tudd lu'lu ci la ñu koy construire nee na ñaareelu àjjana bi moom nee na Daarul Jalal la tudd waaw demeure de sa majesté waaw donc nee na ku tedd ki nee na maanaam ñaareelu àjjana bi moom wurus wu xonq lay doon yaquut ahmar lay doon woo xamante ne bi dafa xonq moom Daarul Jalal lañ koy wooye mooy ñaareelu àjjana bi nee na ñetteel bi dafa am wurus wu tudd zabarjad axdar waaw ñetteel bi wa thalithatuha min zabarjadin axdara wurusu zabarjad moom àjjana boobu jannatul ma'wa la tudd jannatul ma'wa moom jardin la boo xamante ni bii moom janna bu ñu ko déggee jannatu jardin lay doon waaw ci sens figuré waaye sens propre moom mën na nekk lieu waaw lieu boo xamante ni bii bu kawe lay doon waaw boo lieu bu kawe maanaam endroit boo xamante ni bii dafay kawe lool mi ngi mel ni rek construction yi ñuy def fii ci suñu planète bi rek nga xam ne di nga gis ay gratte-ciel di gis ay immeuble yu kii maane waaw mu nekk itam foo xam ne terminus waa moom waaw mooy rek loo xamante ne bii fa dayoo yam rek waaw nee na ñeenteel bi moom ci wurus wu ñuy wax marjaan asfar marjaanin asfar wurus wu ñuy wax marjaanin asfar maanaam wurus wu xonq dafa am wurus wu jaune am wurus wu weex am wurus wu xonq am fa bari comme ni jigéen ñi àjjana yi seen couleur yi rek ni ñu mel nga xam ne couleur yu bokkul la noonu la wurus yi itam di amee ay couleur yu bokkul waaye yëpp nag ay objet de qualité lay doon nee na moom jannatul xuld la tudd mooy demeure éternelle jannatul xuld moom lañ koy wooyee wa yuqaalu laha jannatul xuld maanaam ñeenteelu àjjana nee na juróomeel bi moom wa xamisatuha min fiddatin bayda waaw maanaam xaalisu gal bu weex tal moom la ñuy construire juróomeelu àjjana waaw waaye ñu koy woowee nag jannatu naim waaw jannatu naim mooy àjjana joo xamante ne bii moom xéwal yi dafa jéggi dayoo nee na juróom-ñaareel bi moom juróom-benneel ba wa sadisatuha min zahabin ahmar
waaw juróom-benneelu àjjana nee na moom xaalis bu xonq la ko malayka yi di construire waaye moom firdawsi lañu koy tuddee qaalu laha jannatul firdawsi mu ni juróom-ñaareel bi am na wurus wu ñuy wax durratin baydaa waaw moom it wurus weex lay doon waaye durra la tudd day mel ni day weex ba noppi mel ni day kii mel ni day bronze mel ni day kii weexaay bi day mel ni dafay xal moom nee na jannatu adnin la tudd moom waaye nee na juróom-ñetteel ba nag moom min fiddatin bayda la waaye mu ngi tudd daarul xaraar demeure éternelle waaw foofu nag dañu wax ni moom waaw àjjana boobu nag moom juróom-ñetteelu àjjana mooy àjjana yi yonent bi nag moo gën a kii mooy seen sang mooy sangi àjjana yi waaw boobu la ñu wax ni moom walaha baabaani wa misraani waaw misraun min zahabin wa misraun min fiddatin waaw dañuy wax ni moom àjjana boobu dafa am ñaari bunt yoo xamante ni bii double bata la waaw double bata la benn bata bi xaalis la bi ci des wurus waaw bi ci des wurus waaw waaye benn bu ci nekk bu ñu ko ubbee digganteem ak moroom ja toll na ne asamaan ak suuf kama bayna samaa'i wal ard waaw nee na wa amma binaa'uha fa labinatun waaw min zahabin waaw maanaam mool yi ñu koy construire maanaam mool yi maanaam xaalis la waaw mool yi xaalis la mool yi ñu koy cee waaw xaalis la ak wurus waaw otinuha wa turabuha al anbar nga xam ne suuf saak yi ñu koy jaxase comme ni maçon yi di def ni maanaam anbar dafa nekk parfum bu kii ma ne wa hashishuha za'faran wa xusuruha lu'lu'un wa ghurafuha al yaqutu wa abwabuha al jawahir waaw maanaam daal diggante suuf si ak mélange bi ñuy def pour def ko ay mool yooyu yëpp ci diggante za'faran la waaw diggante za'faran ak lu'lu'un ak yaqut waaw maanaam nii ci xeeti parfum yi nga xamante ni bii ñoom ñoo gën a yéeme nga xam ne takk ndeer bi rek moo am fii ay za'faran ak yooyu yi ñuy wax fii takk ndeer yee la rek nee na bunt yi ay ci lañ ay perle de qualité wa abwabuha al jawahir gis ngeen téere bi xam ne mi ngeen tudd silkul jawahir fi abari saraye ñu ne itam ci suuf foofu dafa am ay fleuve yoo xamante ni bi dañuy daw ci àjjana yi forom ay fleuve yoo xamante ni bi ay rivière waaw fleuve yi nag couleur yi duñu bokk am na ci yoo xam ne léegi ay dex yoo xamante ni bi meew la am dex yoo xam ne sàngara la waaw am dex yoo xam ni maanaam dex bu ci nekk rek waaw te dex bu ci nekk rek maanaam mooy dàq lem xam nga bu ngay boole sangoog naan bu dee fii suñu jur gi bu ñu demee ci déeg yi dañuy boole di sangoo ko naan foofu it àjjana loolu fa xew sangoog naan waaw ndax li ngay sangu da nga ciy mën a naan fi ngay sangu da nga ciy mën a naan tedd ki ne nag foofa nag nahrul kawsar bi ñuy wax nahrul kawsar mooy fleuve bi nga xamante ne mooy al kawsar nga xam ne yonent bi moom la koy suñu boroom jagleel mu ne waxu wax xawdu nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la piscine yonent bi nekk waaw lu yonent bi am piscine rivière yi nag dafa am nahrul kawsar am ayni tasnim am nahru salsabil waaw garab yi ad-dur wal yaqut fiha nahru rahiqil maktub waaw maanaam xeeti dex yooyu alquran di wax ne xitaamuhu miskun wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun nee na li ci gannaaw dex yooyu nag wa min wara'i dalika min al anhar ma la yuhsi adadaha lallah tan
maanaam li nekk ci seen gannaaw nag yàlla rek moo ko xam nu mu toll, yàlla rek moo ko xam. ñu ni nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ni bii nag suñu borom jabal na Jibril mu yóbbu alburaax mu war ko yóbbu ci asamaan, maanaam wan nañ ko àjjana yooyu yëpp, waaw wan ko dex ya, gis naa dex bi mu ne moo ko wax mu ne fara aytu fiha arbaata anhar, gis na fa ñeent yoo xam ne ñeenti dex, naharun min ma'i ghayri asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min xamri lazzatin li sharibi wa anharun asalin musaffa. ñeenti dex yooyu mooy gis fa dex goo xamante ni bi ndox la mu dul soppeeku, moo xam ne amul benn xet bu dul neex, waaw li ñuy tuddee fii eau potable luy demee noonu, ak dex goo xam ni meew la, ak dex goo xam ni sàngara la, ak dex goo xamante ni bi lem la, yépp yonent bi nee na gis na ko fa. ba mu laajee Jibril ni ko waaw dex yi fu ñuy jóge ak fan lañ jëm, Jibril ni ko nag kat moom xam naa ni daal moom waaw boo ko laajee sa borom daal dana la ko wax. waaw te sab ilaa hawdil kawtar daf ne ko demal ci sa kii, demal ci sa piscine bi, man du ma xam fu ñuy jógee ak yu demee noonu, waaye boo laajee sa borom dina la ko wax. waaw ba mu demee ci nag piscine am, bi mu demee ci piscine bi nag am malaaka mu ko nuyu, waaw ni ko gëmmal mu gëmm, mu ne ko xoolal mu xool, gis foo xamante ni bii gis mu nekk ci suufu garab daal, ci taatu garab goo xamante ni bii mu gis ca benn xubba bu mag boo xam ne bu ñu liggéeyee durratin bayda, wurus wu weex, am ñaari bunt ak yooyu yoo xam ni ak yàqut ak ahmar lañ ko liggéeyee. waaw waaye dañ ko kànnaa boo xamante ne bii dafa ci diggante xaalis bu xonq la. waaw mun naa xubba boo xamante ne bii maanaam ñi nga xamante walaw anna jamiha ma fi dunya min al jinni wal ins, fii ci àdduna bi li fi nekk ci ay jinne yépp ak ay nit, bu ñu fa taxaw bu ñu koy yéegoon du day mel ni rek picc mu tag ci janj wala montagne. ci la yonent bi nag gis nag ñeenti dex yi nag benn bu ci nekk fi muy jógee ak yu demee noonu. bi ko malaaka mi waxee yonent bi ne ko nag mën ngaa dugg xool, mu ne ko nu may duggee te fii dañ ko kànna, mu ne ko yaa ngi caabi, mu ne ko lan mooy caabi ji, mu ne ko bismillahi rahmaani rahim. lii defe naa mës naa ko fee leeral. waaw peut-être bi yonent bi waxee bismillahi rahmaani rahim nag mu dal di kànnaa ba dal di tëf dal di ubbeeku. léegi nag ci la yonent bi gisee ni ndekete wante nee na bi mu ubbeekoo dafa gis ñu bind ci ponk yi ñeenti ponk yi bu ci nekk ñu bind ci bismillahi rahmaani rahim. mu gis ndekete dexu ndox gi dex gi nga xam ne ndox kese la, muy génne ci miimu bismillahi. waaw dexug meew gi di génne ci xaasaqirullahi gi, dexug sàngara gi di génne ci miimu rahmaani gi, dexug lem gi di génne ci miimu rahim gi. waaw yonent bi xam ne nag ndekete kon daal li mu waral bismillahi rahmaani rahim. suñu boroom wax ko ni kon nag képp koo xamante ni bii rek man yazkuruni bi hazihi al asma'i min ummatik bi qalbin xaalis wa huwa xawluka bismillahi rahmaani rahim saqaytuhu min hazihi al anhari ala arbaa. waaw ni ko nag saw xeet képp koo xamante ni bii rek waa nga ma ci tur wi, sama tur wi waa nga ma ci bismillahi rahmaani rahim te sell te yor xol bu sell rek, waaw
nga wax ko bismillahir rahmanir rahim rek dinaa la nandal ci ñeenti dex yi naa la ci kii ci ñeenti dex yi bu ci nekk di nga ci goûter alayhi salaatu wasalaam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy gën ji mbindeef waaye ñun murit maanaam ku tedd ki rek budul sax li muy gën ji mbindeef ku tedd ki rek war naa mën a tax ñu tudde ko doom. waaw man fi mu toll loolu laa fas yéene yonent bi mosuma ko tudde doom waaye dinaa ko tudde doom ngir Serigne Touba ngir Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ndax ni mu demee ak moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.